kana bisani baabe genne ci sa mbolo dama ko jide ma ngi leen daan wax ne ku naqari na leen na gay de wéet na gay de gisu leen kenn kuy wéet li ko gay de waaw nit dana bëgg a fo foo ko mu xar wala foo ko bëy wala leneen waaye gay de du fa wukaay kon alxilm walilm lu am solo la dana fay nag léeg-léeg ci jëflanteeg xaalim bi ak ay taalibeem dana feeñ ci ay waxam dana feeñ ci ay xutbaam dana feeñ ci ay conférence am dana feeñ ba ci ay fataawaam buy ubbee ci ni muy ubbee ni muy jàngalee ni muy waaraatee loolu lépp alxilm da koy feeñ bu dee ci borom xam-xam comme ni nga xamee tamit safaan bi da ciy feeñ muy alshidda walxilza am na borom xam-xam boo xam ne tey boo fekkee jotaayam waxtaanam waaraateem dana fa rëbb nit ñi fukki yoon ak juróom waaw dana fa juumloo borom xam-xam yi moroomam yi fukki yoon ak juróom dana fa suufeel ku ko ma ëpp xam-xam fukki yoon ak juróom dana fa gëdd dong yi ni jàngal fukki yoon ak juróom maanaam